سمعتي معه؟ لم نعرف. بعد كمين انت بسم سما نمر وسنما. لولو خلينا مغي نعودي. هاي با. جيجن من ناتي شكر دادا واو تلو خولني هم وين من كورير ني كين دور دور اري بيدالو ما كورا اري في دور باغي اوري يو فينيك ملني اي بغي لما دالي ويندي اوكي ملني ملني كوتي بلا ديكي ما يو في نيك ريت ما نوف ديكي يالا يو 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 تمي ديكي دك ها سالا ودور دور كان نوم كو فاني في دما يو نوف نيك مال راي فون لو دمال دوغل كو اه ما تي كو دوغلا دي xamal na mu ko di duggé way ko duggu saga nga dé hmm saga nga dé ko ko be duggu dé saga bi nak way ak ko ko do ba nak na la xamal len ni mu ngi melni sama wet gi dañ ni ci tatchu ko pañ rek ken do la ilaha illallah ñak sax bi xol xol ñak gi sax ñak gi lo ci xamul ci kaw rek nga gis ay fepp ñak ak yuntu fepp wi bi mi ma problème dañ ko la just mom sama fepp technique su yu wi gay wa di ma ray di oui yaa koy actuellement li malay wax moy vraiment première phase bi jall na ken waxatuko indi nga ko bam leer ma indi ko bam leer actuellement li ci dess mom moy ñu delu ci deuxième phase bi ci la akay moy pa bi lepp loko man pour encaisser ratal mako bamou set wicc nga jëlal ma wéccet ci mom après ñu am ñun def li la soxla amul lenen mais fa lol dina metti de naka lay metti yow le dañ ko togb mu ñor motax biñ ko yeké nexna rek wa xali bi su juddon ro ko nak lolou mënul nek yow déjà rek pa bi dañ ko ëmbé ndax fo Moussa na ñew mu jéppi la kalaamé nga mako bataay diko xéel ak lu ne donc bu juddo fa mu nduru ko dañ ko ëmbé mënul ñak amul problème donc yow missionnaire lolou lo man ci rat ba rat ko dafa am fo xamantani dafa jaar ak 100 mètres moma don metti lolou kon da nga bëgg vanger woni ci ba mu neex amul problème non la démé nak missionnel man missioné ñu lek pa bi ya ko téré neex ñu ko def ngi neex ba yu ko yang may gañ di ma ray Surna kelikelar. Oh, belinya tak? Wei, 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 wei. Eh, eh, dengan suruh pi dek. Mama baru ni. Kam nak lima yek pintu ni. Lima yek cincok gontal lima rek mah aku ham. Fine buma. Hello. Wow. Wa man la bu yeen do xam ni waxtu wa sa va way nar chaque jour ma wax la ko yow do deg do gis wonala ci neeg wonala ci rox le mo xew xamolu xew
newon na la bayil di gaaw genné fétal han dégg na dem joté gang bobu genné fétal diko tiré légui nak gendarmerie ak police wonañ ma nénañ ma yow lañuy wër borom yéré yéré yow bëlé yu bulay yi man lima def grawul grawul fétal nga né grawul mom dafa ñam sama doom ñam nako bamu def gonf dé ayu waxana ko jëlna fétal topona ko mu daw wud après mara détal mo titter ko tous tire dégg tire bi nga waru def dama ko titter rek ci kaw da ko lèr ah lèr mu yaqatu bay nga ni dafa ma fétu bay bi salalon amna lo xassaw fofu xam wax fofu nga tax xam bu sal amna lo xassaw fofu mënu ma bu ci mënu ma dox dama tax mënu do pourquoi mënu na bouge dama pop o yego do bobu ma fetu way way der way bama ray mbaw lolu neub na mako mbaw wor na ma de barke yonenti bi waye loko def rek nekhna ma mais attends yow tamit lima la expliquer c'est ça xam nga man duma indi valeur bu tok nonu ci alal ba para diko baye fofu suma la waxe mayma 6 millions du dara d'accord même pas une semaine wala une semaine juste inshallah OK pas de souci un bon problème merci beaucoup c'est gentil Mati ko na tagge tagge woni ma ken kendeu ba ko ngi ko désolé yow tamit ko désolé transitaire bi la do mi waxal oui transitaire sama bagage nek ci port bi la wara de droit yi te il me faut 6 millions dama ñow sama compte yi bloqué parce que lima dépenser ci xaaliss dafa bari conteneur yi mu ngi tourné au rond de 60 millions donc c'est compliqué ma ti rapil o day do dakk na ko mu ngi def wud bu mu yagal ak def na tuz day neena adde tuz ya xoy mu ne tu lo xam tu bay bi ak ma fi man me wa bi ba sari na gayr sim se way rek tay ko ngay mo ma nga ko ndale yaxta do dubay li def comme fausse évidence way dit yow khassou la mar detal waxu nak mba war na man ma nga ko dak mu ngi do wud bu def ban bis ko adet tuz rek mar detal dubay mu ne lo xam ma fa ak dubay yo mustafa gi mustafa mi ci réseau bi ding ko neuma juroomi millions yo xamni da koy jaay ben da doon jënd ben parcelle mi yoron na ben parcelle fé ci ginnaw ñu mi doon fay 2 millions may bañ lolu ki mëna juroomi jaay parcelle bi bu dé ben genwal sa millions genwal muy juroom ben millions genwal ma jox lako nga dem débloquer les déw de wañ bi c'est hors de question mouyé Si Wilma, tu es mon amour, tu es mon précieux, c'est mon bébé, c'est mon lip, c'est mon rôle. Mm-hmm. Franchement, man ma la wara djox, parce que nak, du yow ya ma wara djox, vraiment, position djox la ci la nek. Va juste seulement, waru gar, waru kenn wacc ka ca dess. Tay deg, ni nga ma wara djoxe, di la wara djoxe. Da nga am lu tege ci yembe. Sa teranga ci lané sama teranga ci lané jël ko abaluma la mayuma la dama la denk suma démé nak ba yifi jaar ma jiraat dim jëndal borom man ma jëndal lané ni la rek non da jaar ngay disul bay rek ma topato man bëgguma jël sa ñaar dara walé ko nokay topato ci kenen yor nako bal ma topato ko jox lako li gënu
Mukk xalaatuma ko.